asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw tableau bi mooy tableau fukkeel mooy 10. tableau bi nag mooy ñu nga xam ne ñoo mujjee woor yéena moom tableau bi nga def ñaar sëlmal ñaar sëlmal muy ñeenti rakka ñaari sëlmal rakka bu ne fatiha benn yoon ayatal kursiyu fukki yoon ak ñaar inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar tableau bi mooy ñi nga xam ne ñoo mujjoona woor tey ñeenti rakka ngeen di def ñaar sëlmal ñaar sëlmal rakka bu ne fatiha benn yoon ayatal kursiyu fukki yoon ak ñaar inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar naafila la du farata kon démb am ngeen tableau 9 bi def ngeen ko ci guddi gi kon tey ngeen yendoo woor bu ngeen wooree ba timis ngeen am naa 9 guddi gi jot tableau 10 nekk sa kanam nga jël ko naafila ko ci guddi gi boo yeewoo nga woor farata bi bu demee ba timis jot nga ne am naa 10 bi nag am naa bi na fekk woor nga ba pare nga soog am naa 10 dégg nga baax am 9 moom amaguloon 9 waaye nag naafila 9 nga woor nag kooru 9 bu timis jotee nga ne am naa 9 nga amaat tableau 10 nga def ko ci guddi gi bu pare am nga naafila 10 nga woor timis jot na nga ne am naa 10 dégg ngeen alhamdulilah rabbil alamin